Room turu qabila la sëti Ibrahim alayhi salaam lañu itam ndax Room mooy sëtu Isxaaq te Isxaaq sëtu Ibrahim la Room mooy doomu Iiso Isxaaq moo ko jur Isxaaq Ibrahim moo ko jur Room nag ay sëtam ñoom la ñuy wax waa Room ñooy awlaadu Room mujj mu nekk tur ay réew yooyu nga xam ne moo taqaloog réewu Shaam mulukul jabbaarun ñoo daan nekk ci Room Iiso mi nga xam ne moo jur Room ak Yaqub ay seex lañu woon ci benn biir di doomi Isxaaq nañu ba dara desu lu ñu war a judd ñu booxante ku ne bëgg a jëkk a génn Iiso daal di nit Yaqub soo bàyyiwul ma jëkk a génn ba jaar ci wet gi ak bën foofu ga nee ñu Yaqub moom loolu yërëm na ci yaayam mu dellu gannaaw nee nañu kooku jëkk a ñëw yàlla faye Yaqub moom ni ambiyaaw yëpp ay sëtam lañ Iiso nag jabbaarin maanaa pour yu yéefar yu dëng yooyu ñoo di ay kiyam loolu xisa la bu ñu daan nettali sabab bi nga xam ne mooy bi wér fi sunu kanam jullit ñi fekke ko tax xisa boobu génne ca mooy Room ak Faris dafa doonoon ñaari nation yoo xam ne ca seen jamono ñoo fi ëppoon doole daanaka ñoo daan xëccoo réew ya di dëkk di guerre bu ñuy gañee tey ëllëg ñee gañ Faris nag ku faar lañu woon yoo xam ni amuñu woon diine ummi yoona lañu woon maanaam amuñu woon diine téere yàlla daal xiram lañu daan jaamu ndax safara lañu daan jaamu kon nandoonte nañu ak Quraysh gi nga xam ni jaamu wuñu yàlla xanaay jaamu ay xiram Room nag lu mu yàgg-yàgg rek ahlu kitaab lañu su ko defee Quraysh jël leen mbokkale leen ak jullit ñi yàlla def tàng yooya nag Faris dafa dajeeg Room ci jamonoy njëlbeenu jógu lislaam yonent di woote ñu di ko kontar yàlla def Faris wasanin yoon yooyule daal di gañe Room Quraysh nag kontaan ca lool ne ko gis nga sunu mbokk yi gañ nañu seen mbokk ya noonu ñu leen gañe lanu leen di gañe yàlla wàccee ci alquran ni leen Room de gañ nañu ko fii mu ne waaye gannaaw jamono danañu gañ ñoom itam di lëf ci ay at rek danañu gañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalaay ji dégg nga Quraysh dégg ko Abubakar daal di ci jóge dem ni leen Room de dana gañe yàlla wax na ko ci fii ak ay at ñu ne ko loolu du mën a am ñu werante ca ba tegante ca ay alal ay gëléem ñu ne ko bis boo xamee Room gañ na nga dikk jël yow itam bis boo xamee ni Faris moo gañati ngeen nga fay mi ñu tegante ay lu mat ay gëléem yoo xam ni ku ne indi nangami gëléem daal yu néew aywa mu dikk wax ko yeneen ni ko waaw mu ne tegante naa ci mu ni ko mu ni ko dama ko ni fii ak ñetti at yeneen ni ko bid a sinin rek la wax kat te bid a sinin mën na yetti at mën na ko ëpp bid o daal mooy loo xam ne moom manqué na fukk jëm suuf mu ni ko xam nga nooy def soo demee yokk leen teg yi te yokk dat ñu dem ñu def ko ñaari gëléem ak juróom-ñaari gëléem ak juróom-ñaari at ba ñu amee ay at tuuti rek ñu ne ci këy yi daje Room gañ leen Abubakar dem ñu fay ko gëléem yi mu daal di ñu tegante laay ji wax ni Room dana mas a gañ moom la ni alif laam miim allahu alam bi muraadihi gulibati Room dëgg la gañ nañu Room naam fii adnal ardi ca fa nga xam ni moo gën a jege aqraba ardi Room ila Faris maanaa fa nga xam ni moo gën a jege réewu Faris ci ñoom fu ñu wax jazira foofa la lil yi daje woon te Faris gañ fa muy gañ nañu leen ci seen fëg fu gën a jege ci seen réew jëm ci réewu Faris waaye waxum ñoom Room sa yaxlibuuna danañu not Faris fii bid'i sinin ci lëf ci ay at te guloo loolu le ana kan moo ko mën a atte dogal ko ku dul yàlla ci lu dikkagut te na mu ko waxoon la am
noonu nu ko waxee la amee woon bid sinin ba ñu amee nangami at yooyu ba ñu dajee ki la ñoo gañ jazira nag ñu ngi ci jublu diggante Dajla ak Furaat mu ne danañu gañ fii bid sinin lillahi al amru yàlla rek moom mbir mi mbirum gañeel yàllaa ko moom ci ñaari leel yu daje ku mu ko ci jox sa moroom ëllëg mën na ko jox sa moroom bu ko soobee wa tilkal ayyaamu daawiluha bayna naas nee na ay ngañaayi xare dañ koy awanti ci diggante nit ñiy geer léeg-léeg ñii mën na gañ léeg-léeg ñee mën na gañ lillahi al amru min qablu wa min baadu yàlla moomoom mbir yi la jëkk noteelu Room ak gannaaw ga yëpp wa yawma idin bis keroog nag bis bu Room dee gañ yafraxul muminuuna jullit ñeeg danañu kontaan nii Quraysh kontaane tey bi nga xamee ni Faris a gañ bu boobaa jullit ñe danañu bëgg bi nasrillahi ci ndimmalal yàlla li mu dimbali ñooñu leen Quraysh mbokkaleel naan leen seen mbokk yi seen mbokk yansuru man yashaaw yàlla mooy dimbali ku ko soob ci jiyoosh yi mu not ñamuy xeexal wa huwa al azizu rahim mooy ku not mbiram arrahim mooy ku yërëm ay jullit ay way gëm yàlla waadallahi loolu yàlla moo ko daale abdal maf'ul mutlaq badalan min fi'lihi waada allahu dalika waadan summa adaafa waada ila faa'ilihi fa qaala waada allahi maanaam yàlla daale na loolu te du rate laa yuxlifu allahu almiicaad yàlla du war daalam du ñàkk amu walakin akthara annaasi waaye nag li ëpp ci nit ñi te mooy yéefari màkka laa yaalamuuna duñu xam yàlla daale na dimbali leen te dan yaalamuuna zaahiran min alxayaati dunia xam nañu zaahiru dund àddina rek ay dundin yeeg anamu commerce ak nañuy fexe ba tanmiyatul maal ak mbay ak i tabax ak yu demee noonu zaahirul xayaat la ñu xam waxum te ñoom nag xaafiloona ñu sàggan ñu yëgadi ñu xamadu la xew anil axirati ci alaxira bàyyeewuñu ko sax xel awalam yatafakkaru fi anfusihim ndax xalaatuñu ci seeni xel seeni biir xol pour ñu mën a dellu génn ci seen càggante gi ñu nekk maa xalaqa allahu samawati wal arda wa ma baynahuma illa bilxaq bu ñu xalaatoon xam ne yàlla bindul asamaan si ak suuf ak li ci seen diggante illa bilxaqi lu dul ci dëgg laa bil baatil wa ajalin musamman ak dat bu ñu fixé fa yàlla xam ko nee na foofu la maxluqaat yooyu di jeex fa mu soobee yàlla su boobaa dekkal ña deewoon dikk fay jëf dikk li ñuy wax yawmal qiyaama kon mooy loolu wa inna kathiran min annaasi lu bari ci nit ñi faari màkk yooyu la kaafiroona ñu weddi lañu bi liqaa'i rabbihim ci dekki gi nit di dekki dajeeg borom bi ku weddi liqaa'ullahi mooy ka weddi dekki rek ay laa yu'minoona bil ba'si awalam yasiru fil ardi ndax jaaruñu ci suuf si di dox ci réew mi fa yanzuru te ñuy seet kayfa kaana nan la nekkoon aqibatu alladina min qablihim mujug gaa ñeleen fi jëkkoon te daan weddi yonent yàlla gannaaw ni ba ñu leen alage seen mujj googu xanaa seetuñu ko seen gent yaa ngi ci àddina ba tey de te seen xisa jot na leen itam kaanoo ñooña dañu doonoon ashadda minhu quwwatan ñoo gënoon a tar doole fuuf Quraysh ana aad ana samut aad moomu nga xam ne lam yuxlaq misluha fil bilaad ku mel ba réew mu mel na moom yàlla musu ko bind ci réew yi ci kàttan léegi ñooñu xanaa ñoo leen ëppoon doole te la ca mujjoon mooy alkande ba ñu weddee yonentu yàlla wa asaarul arda yi jeqir woon nañu suuf labure ko bay ko génnee koom-koomu suuf loo xam yéen wa amaruha dundal nañu ko ci ay tabax ak madaniya goo xam ni aksara mimma amaruha moo gën a bare li ko waa Màkka ñoom dundal bay nañu suuf labure ko lu ëpp li ko waa Màkka def tabax nañu suuf taamir lu ëpp li ko waa Màkka def ñoo leen ëppoon doole anam gu ne wa jaa'athum rusuluhum bil bayyinaat seeni yonent ya yàlla yónni woon ci ñoom andi woon nañu leen ay xujaju zaahira ay pro yu bir ci mu'jizaat yoo xam ne yàlla rek a ko mën a andi waaye taxut ñu gëm ba yàlla alag leen ba mu leen alagee nag fa ma kaana allahu li yadlimahum yàlla nekkul di leen tooñ maanaam bugalu leen ci lu dul bàkkaar walakin kaanu anfusahum yadlimoon ñoom ñoo nekkoon di tooñ seen bopp ñoom ñu weddi
yonenti yàlla yi summa kaana aqibata alladina asaa'u suu'a gannaaw ga summa kaana topp nekk aqibata alladina doon mujj gaañe def lu bon asaa'u mujj gaañe def lu bon mujj nekk as-suu'a maanaam lu gën a bon lu aqbax lu gën a bon dégg nga mooy nekk aqibata alladina léegi nag njàngin yi am na li rab yi topp njàngin maanaam am nañ jàng aqibata alladina mooy xabaru kaana dafa daw am na ñoo xam ne dañu ne aqibatu mooy lisimu kaana suu'a di xabar ja nekk barabu nasab moom waaye nag lisimu maqsuur la nasabam du feeñ summa kaana nekk as-suu'a mujj gu gën a bon ga gën a ñaaw moo nekk aqibata alladina asaa'u doon mujj ña doon def lu bon li nga xam ne mooy kéefar gi ci anam googu kon aqibata mooy xabar qiraatu naafi' summa kaana aqibatu mooy lisimu kaana as-suu'a mooy xabar ja wal maana waaxid mujj gu bon nekk seen mujj wala seen mujj nekk mujj gu bon xanaa benn la maana yi ala al-i'raabayn ala taqdirayn mooy lan mujj gu bon an kaddaboo ngir weddi gañu weddi bi ayatillahi ci ay yàlla alquran wa kaanu te ñu nekk yastahzi'uuna biha di ko mokke di ko fontoo allahu yabda'u alxalqa summa yu'iidu yàlla moo tàmbali bind gu jëkk fent doomu aadama ci kaw suuf te it summa yu'iiduhu topp moo delloo bindu ñaareel ga mooy ba mu leen dundalaatee gannaaw dekki ñu weddi gu mujj googu ñu gisagul na summa ilayhi turja'uuna gannaaw ga ci moom rekk la ñu leen di delloo mu di leen fay seeni jëf wa yawma taqumu saa'atu bis ba nga xamee ni kera la yawmal qiyaam di taxaw yawmal qiyaam moo tudd saa'a mooy yawmul ba'th mooy yawmul aaxir mooy dund ñaareel gi ala kulli xaal yublisul mujrimuuna nee na yéefar dana luum du mën a tee xam lu muy wax moom mi doon weddi lu rëy lii nga xam ne faf na janloog moom walam yakun lahum min shurakaa'ihim shufa'aa te it amuñu ñu leen di ramm min shurakaa'ihim te mooy seen xeram yi ñu daan jaamu amuñu ca ñu leen ramu wa kaanoo nekk nañu ñoom seen xeram yooyu kaafiriina di wedd bi shurakaa'ihim ci seen shuraka mutabarri'iina minhum di wax ni nun maa kuntum iyaana ta'budun bu ñu ko nettalee ci xayba ni maa kaanu iyaana ya'budun wallahi rabbina di ko giñ naan yow sunu borom ñooñu daawuñu nu jaamu mooy maa kaanu iyaana léeg-léeg ñu jëmale ci ñoom wax ci werante ba neen maa kuntum iyaana ta'budun daawu leen nu jaamu wa yawma taqumu saa'atu bis ba saa di taxaw yawma idin bis keroog day yatafarraquuna danañu tasaaroo dégg nga danañu wute demin almu'minuun jëm aljanna kaafiruun jëm safara fa amma alladina aamanoo ñi nga xam ni gëm nañu wa amilu saalihaat mu dafa firi tafarruq gi wute demin gi mooy ñi gëmoon di def lu baax fa hum ñoom fi rawdatin ña ngi nekk ci dër ci sardeñ maanaam këru aljanna ga yuxbaruuna ñuy kontaan nekk foofu xubóor mooy mbégte suruur alxubuur wa suruur waaxid yuxbaruuna maanaam yusarruun wa amma alladina kafaru amaa ñi weddi woon wa kadabu bi ayatina ñu daan fenloo alquran ni yàlla wàcceewu ko wa liqaa'i laaxirati dajeeg alaxira bii nga xam ne dekkee ko andi weddi nañu ko gëmuñu dekki fa subhaanallahi maanaam julli leen nee na xiina tumsuuna waxtu wa ngeen di agsi ci waxtu ngoon te kon loolu timis ak gee wa xiina tusbixuun ak waxtu wa ngeen di àgg ci suba leeru bëccëg maanaam ba ngeen di àgg ci ba ngeen di julli suba foofu walahu alhamdu yàlla moomu cant fi samaawaati wal ard moom la waa asamaan di sant moom la waa suuf di sant loolu jumlay li'tiraad la jëkk mu ataf ci wa ashiyan sàbbaa leen yàlla it ci ngoon si tisbaar te mooy julli takkusaan wa xiina tuhiroon ak waxtu wa ngeen di nekk ci digg bëccëg bi ni ki julli tisbaar kooku salawaatul xams laaya ji junj na ko waaye nag taayiinu awqaat ya mu fixé leer naññe sunna moo ko def sunna amaliya te mooy julli gu
yonent julli waxtu wu ne ci waxtoom jibril jiite ko tey ak ëllëg xamal ko ni ko nag diggante fi nu julli woon tisbaar si démb ak fii nu ko jullee tey loolu mooy sa waxtu tisbaar mu tàmbalee 2 heures moins 20 ba ci 4 heures mu def noonu ci waxtu yu juróom ca la ñu jële xam muxtaaru waxtu ak daroori kooku sunnas amaliya moo ko leeral alquran tudd na ko ci ay barab aqimi salaata li duluki shamsi ila gasaqi leyli wa qur'an al fajr ak ay barab waaye bu fekkoon ni du sunnas amaliya ni munu leere waxtu wu ne nu xam muxtaaram ak darooriyam kon duñu ko xam moo tax yàlla dafa ko ni wa anzalna ilayka dikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa laallahum yatafakkaroon dañu wàccee ci yow alquran su ko defee nag ndax yow nag nga biralal nit ñi li ñu wàccee ci yéen ñi leen nag nii la jëfe gi nii la mel loolu mooy sunna moo firi alquran wa xiina tudhiroon yuxriju alxaya min almayiti kàttanu yàlla ba tey melowa feeñ na ci mooy dundal ku dee ci kuy dund ni muy génnee nutfa ci nit kiy dund te nutfa dundul génnee bayda nen ci ganaar dégg nga ci picc te nen dundul mu génnee ko min alxay yuxriju alxaya min almayit wa yuxriju almayita min alxay wa yuxyi al arda bacda mawtiha mooy dundal suuf gannaawu deem mu naat tooy xipp fekk wowoon na wow koŋ ñuul kuk wa kadalika comme noonu mu defe yooyu kat tuxrajoona la ñu leen di génnee ci biir suuf si ci bàmmeel yi ngeen dundaat dund ñaareel wa min ayaatihi bokk na ci pro yàlla ay ayaatam kéemaanam yu ñu mën a xame kàttanam an xalaqakum bind gi mu leen di bind min turaabin ci suuf yéen doom aadama seen maam aadama ci suuf la ko bind summa ida antum gannaaw ga noona yéen fi saasa basharum ngeen nekk doomi aadama yoo xam ni bashar mooy doom aadama ñu tudde ko li zuhuri bashariyatihi deru yaram mooy bashar bi day feeñ dégg nga ndax kawar sàngu ko comme jur gi moo tax ñu di ko wax bashar kon nag aadama mooy ku jëkk ci mooy mu bind leen ngeen nekk bashar di dunde deret ak yàpp tantashiruna ngeen di tasaaroo ci kaw suuf si réew mu ne ngeen dëkk fa te xam ni ci suuf lañu leen bind wa min ayaatihi ci aayaam ba tey pro yu mag yi ñu mën a xame kàttanam an xalaqa lakum ba mu leen bindale azwaajan ay soxna min anfusikum yu bokk ci yéen dégg nga ndax xawaa bi ci jëkk ci aadama lañu ko binde te itam gannaaw ga jigéen ju nekk ci baayam lañu ko binde baayam ak yaayam comme góor ñeetam loolu moo leen bindal ay jabar yu bokk ci yéen li taskunu ilayha ngir ngeen dal jëm ci moom miin ko wa jaala baynakum mu def seen diggante mawaddatan seen diggante yéen ñëpp mawaddatan cofeel wa rahmatan ak yërmande inna fi zalika nekk na ci loolu ñu tudd la ayatin ay tegtal yu ñu mën a xame ni yàlla rek moo man li qawmin yatafakkaroon waaye kan la koy tegtal nag nit ñi am xalaat nit ñi xalaat amma kuffar fa innama hum yamurruuna alayha wa hum anha mu'ridun ñoom loolu du leen doon aaya ndax dañu koy romb teen duñu ko xalaat waaye koo xam ne am na tafakkur dana xam ni yàlla mooy kenn wa min ayaatihi ba tey wax na ko juróom benn yoon ci place bi bokk na ci ayaati yàlla ba tey leen lu ci ne doy na pro bu ñu ko xamee bokk na ci xalqu samawati wal ard bind gi mu bind asamaan yeeg suuf bokk na ci ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum wuute gi seen lamiñ yi wuute ak seen couleur yi deri yaram ñii weex ñii ñuul ñii xonq ak ku nekk làkk ba muy làkk wa alwaanikum ak seen melo yaram yi dégg nga ngay gis nit rek daal di xam ne kii de nitu réew sàngam la ci jëmbi yaram bi ni mu bindoo ak forme bi ak couleur der bi ak lépp yàlla moo ko def inna fi dalika nekk na ci loolu la ayatin ay xeeti tegtal yoo xam ni lu ci ne mën na tegtal kàttanu yàlla lil aalamiina ñeel mbindeef yépp waaye nag ñi ci am xalaat rek wa min ayaatihi ba tey manaamukum bil layli seen nelaw gi mu leen di may ngeen nelaw ci guddi noppalu wa nahaari ak ci bëccëg ndax dafa bëgg ngeen noppalu li taskunu ilayha wabtigaaukum ak seen wut sàkku gi bokk na ci kéemaan yi ba tey sàkku gi ngeen di sàkku ci tangi bëccëg min fadlihi ci wërsëgu yàlla
dégg nga jóg tasaaroo fu ne ngeen kër yi pour jot seen wërsëg te yooyu yëpp yàlla moo leen ko bindal binde leen ko inna fi dalika nekk na ci loolu la ayatin li qawmin yasmaun ñeel nit ñoo xam ne danañu dégg waar te di ko xelu wa min ayatihi ba tey yurikumul barqa mooy wan gi mu leen di wan melax ngeen di ko xool xaw fan ci jàq musaafir bi ma ngi bu melax gi ne ray mu tiit sawaa'iq yi ciy jóge électricité safara wi nga xam ni dana nekk ci melax bu ne ray yi léeg-léeg bu nekk safara lakk nit mu ñu di ko wax saa'iqa watamaan ak di yaakaar itam ki nga xam ni moom nekkul ci àll bi dox li mu gën a ya am ci taw bi ak melax gi mooy ndox mu naatal jamonoom ak réewam dikk kon nag ki ne ci àll bi dox moo gën a tiit ñaari ci melax googu ne ray wa yunazzilu min as-samaa'i moo di wàccee ci asamaan si maa an ndox fa yuxyi bihi al arda mu di ca dundal suuf baada mawtiha gannaaw bi mu dee wow koŋ inna fi dalika nekk na ci loolu la ayatin li qawmin yaqiluun ñeel ñoo xam ni danañu xel wa min ayatihi bu mujj ba tey an taquuma as-samaa wal ardu bi amri taxaw gi asamaan ak suuf taxawee mbiru yàlla ci nammeelam ci lu dul benn kenn bu ko dës loolu doy na waar amma an taquuma as-samaa wal ardu bi amri amma asamaan kay nit ñi yàgg nañoo yéem taxaw gi mu taxaw te gisuñu kenn bu ko tëyee nee na waaye dégg nga fii mu ni suuf ak asamaan yépp dafa taxaw bi amri ana suufit lu ko tëyee fi mu ne léegi nit ñi xam nañu ni suuf lenn la ci asamaan rek moom itam dara benn pied bu ko taxaw amut benn tëmb la benn buul la benn bal la bu nekk ci biir asamaan si ni ci biddéew yépp nekk ci biir asamaan si loolu moo di suuf waaye nag doomu aadama ne ci kawam xëy na xelam gëstoogul ba xam ni suuf bindoo ak kon asamaan rek ko wër ni te kenn téyewu ko suuf moom ña nga defe woon ni dafa nekk ci kaw xeer nekk ci kaw kii lu ne ñu jokk laate ko ba aw jën yenu ko xuraafatul awwalin an taquuma as-samaa'u bi amri summa ida da'aakum da'watan gannaaw ga bu leen woo benn woo rek woo te mooy nafxu baas bu leen woo benn yoon ci waluk israfil min ida antum booba bu ngeen wóoloolu yéen fa saasa ida alfijaiya ida antum noona yéen taxrujoona ngeen di génn min al ard ci suuf muy nafxatul baas wa lahu man fi samawati wal ard yàlla moom ñu nekk ci asamaan ak suuf moo leen bind ay jaamam lañ kullun lahu qaanituun ñoom ñépp ñuy topp lañu yàlla taw an nag muy topp gu leen di jëriñ aw karhan nag te mooy topp gu dul jëriñ nit fokk mu def taatullahi taw an te mooy topp goo xam ne ma ngi jóge ci ngëmam ak yéene jaamu wala karhan topp goo xam ni jëmul ci yéene jëmul ci ngëm sañul bañ la ni nit di juddoo mu juddoo ko ni nit di deexe mu deexe ko ni muy kër-këree ci àddina pour dund mënu ko bañ kon loolu yëpp topp la goo xam ne àndul ak yéene pas-pas ak sañ a bañ te kon boroom du ko jëriñu wa huwa alladi yabda'u alxalqa summa yu'iiduhu mooy ki tàmbali bind gi fent bind gu jëkk moo koy delloo gu ñaareel gannaaw bu ñu deexee wa huwa ahwanu alayhi te sax xanaa gu ñaareel gi moo gën a yomb ci ñoom wallaay dëgg la yàlla léppayam fi moom ndax innama amruhu du dara lu dul ida araada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun kun fa yakunu nag lu rëy lu tuuta ci yam waaye rek pour taqrib lil afham jegeel ko suñu dégg yi nit moom fekkoon na muy daan jàpp ni daal loo yàgg a def moo lay gën a yomb loo jëkk a def yoon wu jëkk loolu dafa sax ci suñu xeli doomu aadama yi tolloog suñu yëg-yëg moo tax yàlla ni waaw war ngeen a xam ni bon xanaa ki bindoon bind bu jëkk gi te mënu leen koo miim xanaa bu ñaareel bee war a gën a yomb ci moom su fekkoon yàlla am na lu koy gën a yomb waaye yàlla nag lu jëkk ak lu mujj yem fi waaye daal yéen ni ngeen xamee defaat ngeen jàpp ni moo war a gën a yomb kon yàlla mi defoon bu jëkk lu tax ngeen ni du defaat walahul masalul aala
yàlla moom sifa bu gën a kawe fi samawati wal ard ci asamaan yeeg suuf wa huwa al azizu al hakim mooy ko not mooy ko xerañ du juum mukk yàlla moomu nag daraba lakum masalan ma ngi leen defal benn exemple yéen mushrikoon benn misaala ngoog benn exemple boo xam ne min anfusikum ci seen bopp la ko jële masal bi mu leen jox ma laaj leen hal lakum ndax am ngeen mimma malakat aymaanukum ci li ngeen moom ci ay jaam maanaa ci seen jaam yi am na ci ñenn ñu ngeen bokkal lani ñoom jaam yi ci seen bopp am ngeen ci ñu ngeen bokkal mimma fi ma rasaqnaakum ci lu leen wërsëgale ci ay alal jaam ya dikk bokk ko yéen ni ci lanu bokk fa antum fihi sawaa'un yéen ak ñoom ngeen yem ca képp ku bëgg a jël ci ndax loolu seen jaam yi li ngi leen wërsëgale ci alal am ngeen ci ñu dikk ni nuyit ci lanu gënu leen mu cee sañ yem caag yéen fa antum fihi sawa ba yéen ak ñoom yéen a ca yem taxaafoonahum ngeen di leen jàq ci alal jooju ka xiifatika anfusakum comme ni ngeen ci jàq ci maanaam jàpp leen ni daal gën ngeen leen cee sañ yéen ak ñoom a ci yem ndax loolu am na su ngeen ko amul na ngeen nangoo nag yàlla moom jaamam yi am ci ñu ay shuraka kadalika comme noonu nufassilul ayat la ñuy birale aaya yi li qawmin ñeel aw nit yaqiloona ñuy xelu xam ni gannaaw ñoom ñoo nangu la am ay shuraka ci li ñu moom ñu defee yàlla moom war na nangu am shuraka bal déedéet ittaba alladina zalamu gaa ñi nga xam ne ñoo tooñ seen bopp ci bokkaale ñoom daal topp nañu ahwaahum seeni bànneex rek seeni bëgg-bëgg lañu bëgg rek la ñu defe seen diine bi xayri ilmin te mu ñàkk ànd ak xam waaye fa man yahdi man adalla allahu ana kan mooy xala mën a gindi ku yàlla sànq kenn du ko mën a gindi man yudlillahu fala haadiya la wa ma lahum amuñu min nasirina ñenn ñu leen di tere mbugalu yàlla mu nekk ndimbal fa aqim wajhaka liddiini xanifan na nga jëmale sa kanam liddiini ci diine xanifan ngay aji wëlbatiku jëm ca wacc jeneen diine ju dul moom bi maanaa daal sellalal sa diine ngir yàlla yow ak ku la topp ndax diine ji daal fitratallahi moo di bindinu yàlla bu cosaan lati bi nga xam ne fatara naasa alayha ca la bindoon nit ñi te mooy diiney wéetal yàlla ci jaamu loolu fitrub nit la bindin la naatiram la du ñàkk am lu dul bu fekkee yeneen awaarit moo ko gaar dégg nga seytaane sànk ko moo xam seytaane jinne la wala seytaane doom aadama la ñu yar ko tarbiya gu bon jàngal ko ni ko yàlla amul mu gëm ko loolu mën na génnee nit ci fitra waaye nit suñu ko bàyyee ci fitraam bindinu yàlla cosaanam day dal di yëg ni yàlla am na day dal di yëg ni aalam bi mu gis noonu la def boppam te kon jeneen jëmma ko def joo xam ni ay meloom yam na day màggaay kooku jooju jëm mooy maanaam yàlla am na joo xam ne moo koy def loolu fitra bu yàlla bindee nit la waaye nag fitra boobu nag ay yëf mën na ko gaar ba soppi ko ba tax nit ki dootu mën a xam ni yàlla am na laa tabdila li xalqillaahi amul dara lu mën a soppi bindu yàlla diineem jooju mu bindee nit maanaa bu leen ko jéem a soppi kon laa tabdiloohu bi an tushriku li yàlla binde woon nit te mooy wéetal yàlla bu leen ko soppi ndaxte laa tabdila li xalqillah bindu yàlla deesu ko soppi maanaam bu leen ko jéem dalika diinul qayimu loolu mooy diine ji jub te mooy diine tawxid wéetal yàlla ci jaamu walakin aksara naasi waaye li ëpp ci nit ñi te moo di yéefari màkk yi daal laa yaalamuuna duñu xam tawxiidu yàlla dañuy defee ni diine bokkaale lay mën a doon rek gëm yàlla gëm xiram munibiina ilayhi ñu di way dellu ci yàlla ci lu mu santaaneeg lu mu tere lépp ñu delloo ko ci yàlla maanaa fa aqim jëmaleel sa kanam yaag ñi la topp bi maanaa aqimu kon munibiina ngeen di way dellu ilayhi jëm ci
wattaquuhu te ngeen ragal ko jàq ko moom yàlla wa aqimu salaata te ngeen jubal julli def ko ni mu waree wala takunu bu leen nekk min al mushrikina ci ñiy bokkaaleeg yàlla min alladina farraqu mooy ñi nga xam ne dañoo tàqatle diinahum seen diine wuute ci seen diine ku ne ni nangam lay jaamu wa kaanu te ñu nekk chiaan di ay parti kullu xisbin parti bu nekk groupe bu nekk farixuuna ñu kontaan lañu bi ma ladayhim ci la ñu amee la ñu gëm dañ ciy kontaan defe ñoom rekk ñoo am diine ju baax wa ida massa naasa su fekkee dafa dal nit durrun ak lor te mooy yéefaru màkk yi daal nit ñi naas mooy nit ñi genn nit kenn du ko wax naas wa ida massa bu dalee an naasa nit ñi te yéefari màkk yee ko moom bu leen daree durrun ak lor tar daaw rabbahum ñu daal di woo seen boroom ñu xam yàlla foofu munibiina ilayhi ñuy dellu ci moom bu ñu lor gi mettee ñu fàtte xëram yi ida massakum durru fi lbaxri dalla man tadcuuhu illa iyaahu summa ida adaaqahum gannaaw ga bu leen yàlla mosalee rahmatan yërmande minhu ju jóge ci moom tawam dikk naataangeem am ida fariqun noona am mbooloo ci minhum ci ñoom bi shirikoona ñuy continuer bokkaale bi rabbihim ci seen boroom li yakfuru pour nañu weddi bi ma aataynaahum ci leen leen jox ci xéewal li yakfuru loolu nag su fekkee ne laamug lamri la maanaam li yakfuru nañu weddi bi ma aataynaahum ci leenu leen xéewale waaye kon santaane googu du fiirub santaane xëbale la defal nangam rek ba ma ñëw nit mën na koo wax koy xëbal dëgg waaye defal nangam ba ma fekk la ca rek loolu kon nag li yakfuru bi ma aataynaahum ndegam laam gi laamu lamri la fatamatta'u xéewlu leen kon fa sawfa ta'lamuuna da ngeen mas a xam seen mujj loolu ngeen nag am anzalna wala nun dañoo wàccee woon aleykum ci yéen sultaanan pro bu tegtale ni shirk mën na am yéen mën koo lay muy téere bu yàlla wàccee wala dara fa huwa ba moom pro boobee kat yatakallamu mooy waxu tegtal bi ma kaanu bihi shirkoona ci la ñuy bokkaale ndax dañu leen a wàcceel benn pro boo xam ne mooy wax di saxal ni loolu ñuy bokkaale lu war a ba nekk la déet loolu amut wa ida adaqna naasa rahmatan sunu mosalee yëfari màkk yooyu nit ñooñu yërmande te mooy xéewal farixu bihaa ñu kontaan ca gan kontaan teg bew rek maanaam wa in tusibhum sayyi'atun bu leen benn tartar dalee bi ma qaddamat aydihim ci loo xam ne ñoo ko yóbbe seen bopp ida hum yaqnatuuna doo wala lu daal di gis ñoom ñu xaddi faw ci aw yiw seenootuñu dara ci yërmande yàlla te ku gëm moom dafa war a sant bu xéewal dikkee waaye bu tartar dikkee dafa war a yaakaar waaye kooku boroom gëm gu sotti moo ko def awalam yaraw ndax gisuñu xamuñu ni anna allaha yabsutu rizqa liman yashaa'u wa yaqdir xamuñu ni yàlla mooy yaatalal wërsëg ñeel ku ko soob wërsëg ngir di ko natt ba xam fu cantam di toll wa yaqdiru moo di xatal wërsëg ci ku ko soob di ko natt ba xam fu muñam di yem inna fi dalika nekk na ci loolu yaatalal ñii wërsëg xatalal ñii te kenn na koy def nekk na ci loolu la ayatin ay pro yu tegtale li qawmin yuminuuna ñeel nit ñoo xam ne dañuy gëm yàlla fa aati dal qurba xaqahu na nga jox borom mbokk jege ñaale àqam ci na nga ko war a jokkoog na nga war a defal ko lu rafet na nga ko jox àqam te kon mbokk gu gën a jege moo ëpp àq joxal borom mbokk jege ñaale àqam wal miskin jox ko àqam sarax ko dimbali ko ibnu sabil musaafir jox ko àqam dégg nga nganale ko lu mu reere ñetti fan dégg nga loo mën ci def lu baax defal ko dalika loolu nu leen sant xayrun mooy li gën lilladina yuriduna wajha allahi mooy gën ci ñëpp ñi nga xam ne ñoom dañoo jubloo def li ñuy def ngir yàlla rek
loolu mooy li gën ci yow ulaika te ñooñu humul muflixuun ñooy ña gañ lañu doon bëgg mooy ñooñu aataytum min riban lu ngeen andi lu ngeen def ci riba moo xam nag dafa am lu ngeen joxe wane ni da ngeen koy maye te fekk ca xaqiqatan da ngeen cay wut ak daanaka looy neexale ki ngay wut ci moom la waaye lu ko gën a bare nga yaakaar moo tax nga dindi sa alal di ko jox wa ma aataytum min riban lu ngeen joxe min riban ngir bëgg a yokkute riba mooy lu ñu yokk ci cosaanu alal ju jëlle woon bu dee ci jënd ak njaay day araam riba kon moo doon ziyaadatu ci cosaan lu ngeen joxe min riban ngir di wut ngañaay lu ca yokk li yarbuwa fi amwaali naasi pour mu mën a yokku ci alali nit ñiy joxe dégg nga fala yarbu inda allahi du tax mu yokku fa yàlla moom du fa am barke maanaam boroom du ci am yool rek wa ma aataytum lu ngeen joxe min zakatin ci sarax turidoona wajhallahi fekk ngeen di ci jublu rek jëmmu yàlla rek tax fa ulaika ñooñu def sarax soosu ñu jubluwul lu jëmmu yàlla humul mudifuuna ñooy am ak double gu ñu leen di double payu lañu doon def benn ñu fay leen ca fukk allahu alladi xalaqakum yàlla mooy ki leen bind summa razaqakum gannaaw ga moo leen wërsëgal summa yumiitukum gannaaw ga moo leen di rey yooyu yett werantewu leen ca dara summa yuxyikum gannaaw ga moo leen di dundalaat dundu ñaareel gi nga xam ne moom ngeen gëmul yéen waa ma hal min shurakaikum ndax am na ci ñi ngeen di bokkaaleeg yàlla di jaamu man yafalu kuy def min zalikum ci yooyu nu leen wax ku say def min shay'in ci dara du dundal du wërsëgal du rey du dekkal kenn mënu ko ci ay shirikoon jombale nanu yàlla lu yellul ci moom wa taala jot na dayo kawe ama ay shirikoon a passé li ngeen di bokkaale moom alfasaadu fi l barri wal bahr nee na ak yàqute feeñ na ci jéeri ji ci àll yi te mooy bekkooru taw goo xam ne ak ñàkk gàncax wal baxri géejit yàqu feeñ na ca te mooy baxru mu jublu ci dëkk yi nga xam ne ci géej yooyu la ñu nekk ñoom it yàqu dikk na fa ab bekkoor ndax manqué ndox lu ko waral bi ma kasabat ay di naasi ci loo xam ni nit ñi ñoo ko fàggu ci ay bàkkaar kasabat ay diikum waxunu arab la li nga xam ne say loxo moo ko fàggu bi maanaa yaa ko yóbbe sa bopp ci ay mooy yàlla moo indi manqué ndoxu taw moo indi manqué ndox ci géej ak ci da yàlla moo leen ko na tool lii di xawum pour mu mosal leen baada lazi amiloo lenn ci mbugalu jëf yu bon ya ñu doon def mu feeñal ko ci bekkoor mooy yàlla mooy musiba yépp ci mooy yàlla la jóge rey bu bare ñi nit ñi reyanteeg bekkoor beeg yépp ci bàkkaari doomu aadama moo tax yàlla bugale leen loolu laallahum waaye nag mu doon natt yoo xam ni yàllaa leen ko def laallahum ndax xëy na ñoom yarji'una ñu dellu tuub su ko defee natt ba la mu metti metti yërmande la ci ñoom kon su leen taxee tuub ñoom qul waxal ñeel yéefari màkka ni leen siiroo fil ard na ngeen dox jaar ci réew mi te dem ci suuf fanzuroo te ngeen seet kayfa kaana nan la nekkoon aqibatu alladina min qablu mujj gaaña nga xam ni ñoo leen fi jëkkoon kaana nekkoon aktaruhum lépp ci ñoom mushrikiina di way bokkaale ni ngeen bokkaale ñu bugaloon leen ci seen bokkaale ga kon yéen it ngeen wattandiku leen gis ngeen seen gent yaa ngoogu dara nekku fay taxaw na ngeen wattandiku mbugal mu daloon ñooñu ndax la ñu nekkoon ba loolu fekk leen ca yéen a nga ca fa aqim wajhaka li diini xanifan na nga jumale sa jëm ci diiney lislaam dégg nga li diinil qayyimi ji nga xam ne mooy diine ju jub jëmaleel sa jëmm sa itte yëpp jëmale ko ci min qabli an yaatee yawmun la jëkk bis di ak si bopp la maradda lahu deesu ko man delloo mukk day dikk bu xasee ak si la maradda lahu bis dikk min allahi boo xam ne fa yàlla la bawoo te kenn mënu ko delloo te mooy yawmal qiyaam léegi na nga jëmale sa jëmm ak sa itte yëpp ci diine ji bala loolu yawma idin booba bis day yasaddauna
maanaam nit ñi danañu taqalikoo bee groupe jëm aljanna bee groupe jëm safara man kafara fa alayhi kufruhu ku ne ci kéefar moom la kéefaram di war maanaam pay ga mbugal ma te mooy safara ci moom rek lay dellu wa man amila saalihan ku jëf lu baax ci diine lislaam fa li anfusihim yamhadoon ñoom seen bopp rek la ñuy lal bu nooy pour tëdd ca maanaam kon ñu ngi mel na koo xam ni tëdd dafa jot muy foddat lalam di defar di nooyal kooka boppam lay defaral ki jëf lu baax noonu la mel ajjana lay pareel boppam ëllëg li yajziya alladina maanaa yasaddauna danañu tàqalikoo li yajziya ngir na yàlla fay alladina ñi nga xam ne amanu wa amilu saalihaati mu fay leen min fadlihi ci ngëneelam innahu moom de laa yuhibbu alkaafiriin du bëgg mukk yéefar yi maanaa da leen di bugal daal wa min ayaati bokk na ci ayaati yàlla ay alaamaat yu màgg yi ñu mën a xamee doon kennam ak kattanam bokk na ca an yursila riyaaxa yebal gu mu yebal ngelaw yi mubashiraatin ñu di way bégle di leen xamal taw bi bëgg a dikk xiinu taw ngelaw li moo ko yëgal nit ñi li wali yudiqakum min rahmati ngir mu masal leen ci yërmandeem ci taw beeg naatug jamono wala tajriyal fulk bi amri purit gaal yi mën a daw nde bu tawatul dex yi manqué gaal yi duñu mën a daw bi amrihi ci nameelam wala tabtaxu min fadlihi pour ngeen mën a sàkku ci ngëneelu yàlla ci diggante commerce ci géej ak leneen wala allakum tashkuruun ak ndax lee yéen ngeen sant xéewal yàlla yooyu yéen waa Makka ba su ko defee su ngeen ko santee lu mu leen andil ngeen jaamu ko ci tawxid te bàyyi xiram wa laqad arsalna min qablika rusulan wallahi yabaloon nanu ay yonent yu bare la la fi jëkk yow Muhammad alayhi salaatu wassalaam ñu yabal leen ilaa qawmihim ci seeni bokk ni ñu la yabale ci Quraysh fa jaa'uhum yonen ya dikkal leen bil bayyinaati ak pro yu bir a bir ci li ñu leen di woo wan nañu jëleen ca ay dalil yu wóor yu tegtale ne wax nañu dëgg ci seen risaala gi ñu woote teewul rek ñooña weddi leen ba ñu leen weddee lu xew fantaqam naa nu bugal min alladina ajramoo ci ñi nga xam ni ñoo doon nekk ci kéefar bakkaari kéefar te weddi yonent yàlla yooyu moo ca gën a feeñ wa kaana nekkoon na nasrul muminina dimmalal ñi gëm yàlla ñuy gañe yéefar loolu nekk na xaqan di xaq jënu warale alay naa ci sunu bopp fokk mu dimbali ñi sax ci ngëm ci éefar te mooy alag yéefar musal way gëm allahu alladi yursilu riyaaxa yàlla mooy kii yebal ngelaw yi fa tusiiru saxaaban gis nga ngelaw laa ngi nekk di jeqi ay niir ay xiin di ko yëngal fa yabsutuhu muy tasaare xiin ya fi samaa'i ci kaw kayfa yasaaw nu mu ko soobe moo xam bare gaag ñëw ga nu mu ko soobe wa yaj'aluhu te mu def xiin ya ci sa fan ñu di ay morso yu tàqalikoo fa taraa nga daal di gis alwadqa taw bay dotti yaxruju min xilaalihi muy génn ca diggan ca biir nuur ya di ca génn di sotti ko fi suuf taw boobu fa ida asaaba bihi man yashaau su ko yàlla jotalee ku ko soob ci min ibaadi ci jaamam ida hum noona ñoom fa saasa yastabsiroona ñu ngay kontaan naataange dikk na taw bi dikk na loolu yàlla de moo koy def wa in kaanu naka nekkoon nañu ñoom ñooñuy kontaan min qabli an yunazzala alayhim la jëkk ba ñu wàccee taw bi ci ñoom nekkoon nañu la mublisiina ñeel ñu xaddi woon ne toskare dikk na taw dootu ñëw min qablihi la jëkk dikk ga fekk na jàqoo nañu waaye ba mu dikkee kontaan nañu fanzur seetal ila asaari rahmatillahi jëm ci jeexiti yërmande yàlla tawam bi mu dikkee jeexitam maanaa gannaawam li mu fi sabab ci suuf kayfa yuxyi larda na mu dundale suuf si baada mawtiha gannaaw deem wow koŋ seetal ni ko taw bi defee waaye loolu dalil la inna dalika naka ki def loolu la muxyil mawta mooy kay dundal ji deeñ kon su ne danaa dekkal ku dee waris na ku gëm wa huwa te moom qadirun ku man la ala kulli shay'in ci lépp la gan anam la ñuy weddee dekki te gis ni yàlla dekkale suuf ci ndox mu jóge kaw wala in arsalna wallahi bu fekkoon dañu yebal riixan ngelaw boo xam ne bii day yàq gàncax gi te dana am fara awhu ba ñu gis gàncax ga musfarran muy lu jaune ñuulatul te gàncax bu soo nee naruta baax su naree baax day ñuul kukk wer bu ñu gisee mbay ma mel noonu la zallu dana ñu des dégg nga yakfuruuna di weddi min baadihi ci gannaaw
ba mbay mi soppi ko ñu ne ren ji dara du am au lieu ñu muñ te sant yàlla dañuy weddi xéewalu yàlla gamu leen defaloon ci taw yakfuruuna yajhaduun fa innaka kon yow Muhammad alayhi salaatu wasalaam laa tusmiu al mawta doo man fexe ba déggloo ñi dee ñi te yéefar xol baa dee moo ku dee ni nga xamee ni ku dee mënoo koo déggloo sa woote ku ne ci kéefar dafa dee ci maana wala tusmiu summa mënuloo déggloo ñu tëx ñi addu'a asab woote isa wàllaw bu ñu xasee joxe gannaaw mudbiriina di way du mooy te duñu dégg moo noonu la yéefar mel bi nga leen di woo ci iman wa ma anta nekkuloo yow bi haadil um yi doon ku mën a gindi ñu gumbo ñi wan leen yoon an dalalatihim ñu jóge ci seen cànkute ga ñu nekkoon in tusmiu doo mën a déggloo illa man yuminu bi ayatina lu dul kuy gëm sunu aay ki ko dul gëm gumbo la mënuloo ko wan yoon ay mooy alquran fahum ñoom muslimoona way wammatu lañu way sellal lañu diine yàlla ci tawxid allahu alladi xalaqakum min daafin yàlla mooy ki nga xam ne moo leen bindoon ci ak faiblesse néew doole gu jëkk ndox maniyu bu ñàkk solo bu néew doole moo leen ci bind summa jaala gannaaw mu def min baadi daafin ci gannaaw néew doole googee dégg nga mu def ca min baadi dofin ci gannaaw geneenu faiblesse mu def ca quwwatan ab doole nit ki nekk di ndaw lu góor lu am doole mbaa lu jigéen su ma jaala gannaaw ga mu def min baadi quwwatin ci gannaaw doole jooju dofan ak faiblesse su màggat wa shaybatan ak bejaaw loolu yàlla moo koy def nee na kon yaxluqu maa yashaa yàlla mooy bind lu ko soob de dof ak quwa ak shabab ak shayba wa huwa al alimu mooy ku xam nu muy doxale mbiri jaami alqadiru mooy ku jot dayab kàttan lu mu soob rek dara du ko cëta wa yawma taqumu saatu bis ba nga xamee ni saa day taxaw yuqsimu dana giñ almujrimoona yéefar yi booba bis ni ñoom maala bisoo musuñu sax fii ci bàmmeel yi xayra saatin lu dul benn waxtu rek yàlla ni kadalik naka noonu kaanoo la ñu nekkoon yoo fa koona ñu di leen wëlbati wacc dëgg ñu jëm ci ay niin noonu ñu leen wëlbatee wacc dëgg ak dégg nga ci di tàng bi fii ne noonu la ñu leen wëlbatee wacc dëgg rek wa qaala alladina utul ilma wal iman gaa ñi ñu yàlla may xam-xam ak ngëm mooy malaaka yeeg ñeneen ñu mu ñooñu dañu naan laqad labistum di leen yéen day yéen yéefar yi laqad labistum wallaay saxoon ngeen fii kitaabillahi ci téere yàlla ba ci li ko yàlla binde woon ci la jëkk ci xamam la mu bindoon ni mooy am saxoon ngeen ca ila yawmil baasi ba bisu dekkal ñëw fa hada yawmul baasi lii nag mooy bisu dekk bi ngeen doon weddi ma ngoog walakinakum waaye yéen kuntum nekkoon ngeen laa taalamuuna du ngeen xam ne waxu dalu yàlla bi dëgg la dana am fa yawma idin bis keroog ba ñu leen di wax loolu laa yanfau du fa jëriñ alladina zalamu ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kéefar te kéefar mooy gën jaari yi tooñ nit ñi tooñoon seen bopp ci kéefar du leen fa jëriñ maadaratum seen laytu ya ñuy xalal laytu naan daawunu jaamu leneen nangama ki yooyu du leen fa jëriñ hum yustaatabuun doonuñu ñoo xam ni ñii danañu sàkku ci ñoom ñu dellu jëf la neex yàlla kenn du leen ko fa sant del si leen jaamu yàlla del si leen déet loolu passé na wala qad darab naa walaay defal nanu linnaasi ñeel nit ñi fi hada alquran ci alquran ji defal nanu leen ci min kulli mathalin ci bépp melo bépp misaal léebu misaal nanu leen exemple bu ne ci alquran ngir di leen yee wala in jitahum walaay boo leen andilee bi yow Muhammad bi ayatin ci pro bu ñu waroon mën a gëme dégg nga bu mel na pro yi Muusaa yatam waag loxo baag kon it la yaqulan na dana wax alladina kafaru ñuy nekk ci kéefar ci ñoom dañu naan in antum déet yéen yow Muhammad ak ñi nga àndal illaa mubtiloona lu dul ci ay caaxaan ngeen ne ay niin yàlla ni kadalika ni ki noonu yatba'u la tëje allahu ala qulubi alladina laa ya'lamuun xoli ñi dul xam tawxid noonu la yàlla tëje seen xol ni mu tëje xolu ñii noonu la ko yàlla daan defe naka jekk defati na ko ci ñoom fasbir kon muñal continuer ci sa woote inna wa'dallahi ni ki dal yàlla ba mu la dal ni dana la dimbali xaqun lu sax la wala yastaxifannaka bu la woyof loo nag dégg nga ba bëgg laa sonal alladina ñi nga xam ne laa yuqinoona duñu wóolu dekki nee na bu ñu la yen ci ñàkk sago
teeyal te muñ ba yàlla dikk ak ndimbalam